ci actualité politique bi waaye nag biir Benno Bokk Yaakaar waaw Papis Bodian nee na naa bàyyi di def nii ci table bi Papis Bodian cadreur nee na nga mel ni màgget yooyu bu ñu nee nii rek nga wéeru ci table bi ma nekk damaa jëm mag nag léegi. alors président Macky Sall fu mu nekk nii kan la woote kan mooy candidat 2024 ani kan la ñuy tànn bu biir Benno Bokk Yaakaar ngir mu porter nag drapeau bi dem ca arène ba bëre ndax mbër ma ñuy tànn daanaka ñëpp dinañ ci ànd am déet am ñoom il faut ñu organiser mbapat ci seen biir Benno Bokk Yaakaar il faut ñu organiser mbapat xool kan mooy roi bi mu mën a dem ci bëre dóor bi nga xam ne mooy arène nationale bi donc ñoom seen mbapat nag fu mu nekk nii mbër yaa ngay wanante seen bopp mbappatu Benno Bokk Yaakaar bi fu mu nekk nii Odia nee na premier ministre Amadou Ba waaw ca mbapat ma la Abdoulaye Daouda Diallo ca mbapat ma la Idrissa Seck mi ndaamal Kajoor sa mbapat ma la kii nag xaw ma Karim Meïssa Wade la am déet waaye sa mbapat ma la ñii nii fu mu nekk ñoo fas génne bëri seen bii te tàmbali nañoo bëree gaa ñaa ngay dóorante ay coup de poing di sànnante ay briques te xamuñu ne mbapat nag bëri technique la bëri suuf la. est-ce que xam nga ne Macky def na son choix ba tànn na ba pare kon nag wax ju kan la tànn kii mais instant bi xuloo yamba ci xuloo yamba la ñu nekk xuloo yamba kan la tànn xuloo yamba kan la tànn Barthélemy foofa na Barthélemy Dias Barthélemy Dias man Barthélemy Dias lu si yoonam Babacar Ba ndeysaan Boubacar Diallo 18e arrondissement ma koy Pape Bokar ñu koy nuyu bu baax wallaay suñu priorité Tivaouane la wax nga dëgg de waaw wax nga dëgg nag suñu priorité Tivaouane la super Linguère Aïda Mbodj la Lyon moom nag congrès la woote de déet waay ANDS congrès sa CICES samp ndëndëm super Linguère Aïda Mbodj ànd saxal liggéey tey moom it xam naa ndaw lu rëy moom aajowul mbapat moom si kii wam non moom de non de am na ay candidats yoo wane seen bopp ba noppi ñu yegg ci kaw tribune yéenekaay dafa ñëw ci kan mooy remplacer président Macky Sall ci biir Benno Bokk Yaakaar en tout cas mbapat mi seen biir areenu Benno Bokk Yaakaar mbapat mi si seen biir fu mu nekk tàng na de kan mooy porter candidature camp présidentiel bi loolooy laaj bi Abdoulaye Diouf Sarr akan li leer ba leer mooy Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo duñu jaaroo taal xulo yamba kenn du si dem police xulo yamba ñoom ñaar ñi dèjà rek defante gu ma sëkk la ñu nekk xulo yamba si biir mbapat mi waaye nee nañu Moustapha Ba yow moom wax fa dëgg neex yàlla buskiyee yow mbapat mi amoo ci place dafa ndax nag mbapat boo say dem faw nga am ay supporters ñu la tàcc mais moom dafa mën a wuti xaalis mbapat il faut mbapat du question de xaalis mbapat mi question de supporter la non dafa mën a wut Samba Mbaye Gaston Mbengue du tëggal combat koo xam ne nii amul ay nit yi ñëw dagg ticket yi déedéet te buskiyee mii nee nañ amul mbooloo kenn topp ci ginnaaw amul base base politique base la. ah non il a la base à Nioro à Nioro. en tout cas waxuma yéen kaay bay wax Moustapha Ba. mais Moustapha Ba nee nañ ko amoo expérience politique. Moustapha Ba Nioro la. il est Moustapha Ba waa dëkk Nioro taxul nga am base Nioro. non am na base. yow kan léegi ñi ngi wax. looy wax base kay. nee nañ Amadou Ba am na base. fan la amee base. léegi yéen kaay bay wax waxuma. ah d' accord. ah déet waxuma ji. waaw d' accord waaw. Tribune nee na Amadou Ba Abdoulaye Daouda Diallo mii. ñaa ngi ca mbapat ma waaye ñoom ñaa ña ngay defante. waaye yow Moustapha Ba da ngay xaar. ndax yow amoo base. yow làmb ji safe woo si. dafa nga wuti base. boo doon bëri fii ba suba kenn du la tàcc. yow mënoo feesal ñaari kaar. te politique nag faaw nga feesal ñaari kaar. ak lu ci tegu. Mamadou Fofana nag nee na la ma war ko wuti rek gasa des. mooy safewul politiquement. nga ne safewul politiquement safewul. ñeneen ci politique bi ëppale wuñ ko dara. yaa wax loolu. parce que dem ca làng tamit ñu jóge fa ñu daan la de amul njëriñ. mais ñoom mën nañ mobiliser te Moustapha Ba nee nañ Moustapha Ba mii Bass Mbacké Diatta yéen xaar leen seen candidat en tout cas Moustapha Ba nee nañ ko yow da ngay xaar arène bi amagoo fi place ndax kenn du la tàcc te nag làmb da ciy baax ñu lay tàcc ambiance nga mën a dajale ay car mbër yi xam nañ loolu te promoteurs yi kookoo leen yitteel am na place. am na place waaw xanaa yaa koy mobiliser man déedéet. Idrissa Seck daamal Kajoor moom ñëpp leen na candidature am moom leen dara solo ko. c'est le chef de l'opposition. moom daamal Kajoor Idrissa Seck. c'est le chef gannaaw de ba mu waxee Sonko coppet yóbbu fu mu nekk nii nee na ko Sonko fa dëgg neex yàlla mbappat mi nag grand combat bi amagoo fi place yow fu mu nekk si mbappat nga toll woon nii rek di seen grand combat foog na yaa fi ne mais grand combat nag question de niveau la question de level la
da ngay xaar ba déwén xaaral ba beneen yoon waaye grand combat bi amoo fi place de samay kàddu de ndaamal Kajoor mooy Idi demande à Sonko d'accepter la décision de justice lii nga xam ne yoon moo ko teg sa ndodd nag faw nga nangu ko te nga xaar 2024 moom làmba ji doo bokk Idi mooy wax moom moo war a bokk daal moom nee na mooy bokk non c'est le chef de l'opposition nee na ko yéen bokk leen man maay bokk immigration clandestine 243 migrants yi nga xam ne teg nañ leen loxo 146 di ay sénégalais 101 gambiens yi teg nañ leen loxo de teg nañu leen loxo Espagne la ñu doon bëgg dem yéenekaay bi daal na ciy dikk Khadim Gueye président bu conseil départemental bu Diourbel nee na décision bu président Macky Sall neexul ba neex waaye lii mu jël nii réglé na coowal mandat ci réew mi Idi ma 2000 Idi ma lan Idi ma 2004 ak léegi Idi kele laas yéenekaay dikk na ci nga ne lu mu tudd Mor Ngom Mor vivant nee na jot na nag ñu tàccu nag wax ko dëgg neex yàlla président Macky Sall woote nañ fi ay concert de casserole ñoo ngi xaar ci waa Benno Bokk Yaakaar nee na ñu woote concert lan mbégte concert de tàccu tey la de ca pale ba tey lañu ko woote concert d'applaudissement ce soir nee na ni ñëpp tàcc président Macky Sall nag parce que nag daf koo mérité standing ovation nañu ko jagleel président Macky Sall nii moom loolu la gisee ñu jàll ba tey ci direct news le dernier chantier du Macky le Macky devra finaliser l'un des plus importants lan chantiers de son règne muy lan s'il n'a jamais pu s'accommoder donc d'un numéro 2 tey nag jot na mu tànn lay jot na gannaaw dee lay jot na gannaaw dee fu mu nekk nii moom bëgg tànn ñàkk bëgg tànn wala ngeen bañ a bokk rek ci jogante bi te loolu nag xanaa doo leen ko xalaat doo leen ko seetaan réew mi quotidien malgré son lan renoncement à un autre mandat Habib Sy et ses camarades exigent une présidentielle inclusive maanaam ñëpp daal di bokk stabilité réew mi ci loolu la dépendre ndax nee na y a pire que troisième candidature ñoom fu mu nekk ñu ngi ubbiwaat beneen buntu ñoom Habib Sy moom fu mu nekk nii ñu ngi ubbiwaat beneen buntu defante l'évidence yéen kaay nee na ñaar ñay defantee yi nii nag ci biir Benno Bokk Yaakaar xulo yamba Abdoulaye Daouda Diallo ak Amadou Ba ñaar ñii ay magax rakk lañ ci biir Benno Bokk Yaakaar te duñu laale kenn bëggul gis sa morom nee nañ mbappar mi tàmbali naa neex ci biir Benno Bokk Yaakaar ñamane mobiliser ña ngay mobiliser Moustapha Ba yow da ngay xaar kenn ki renoncé na déparité lu mu wax kenn ki kan la ci ñoom ñaar kan la ci kenn ki de mbëru arena la te dafa am public kan la Karim Meïssa Wade waaye Bass Mbacké ndax da ngeen am public am déet waxal ok nga ne kenn ki moom wàcc na moom Amadou Ba ñaar ñii kenn ki wàcc na kenn ki moom bàyyi na nee na bokkatul si làmb tegagum ba léegi waaw nee nañ ko da ngay xaar yooyu mais léegi kenn ki la ak keneen Amadou Ba ak kan la Amadou Ba ak Moustapha Ba ñaari bàyyi Khalifa Sall Macky Sall nee nañ dil ba fu mu nekk nii loolee daa mel ni moo tas Yewwi Askan Wi en tout cas Yewwi Askan Wi digganteem ak Khalifa Sall tas na ak Khalifa Sall nag tontu na kii nga xam ne moo di Ousmane Sonko ca France 24 waaw tontu na leen de le mandat nee na ci RFI Khalifa Sall daanaka nag matal na sëkk nag war na nam digganteem ak Yewwi Askan Wi daanaka ku nekk na dem waaw assumé ku nekk na dem fu nu golo xam boote doomam critique yéene kaay ne acca Benno Bokk Yaakaar fu mu nekk nii wax fa dëgg neex yàlla kan la ñuy soit da ngeen di booloo rek dem wala lu ko may ku nekk daa di uti bersa daara Abdoulaye Diouf Sarr afal lan le short list Abdoulaye Diouf Sarr kon mi ngi ci liste bi Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi ci liste bi am déet. bon ba mujjee nañ bëri de. Abdoulaye Diouf Sarr mi ngi ci liste bi am déet. ndax Abdoulaye Diouf Sarr dafa bokk ci combat bi. Abdoulaye Diouf Sarr tamit. ah. mënut gérer Covid moom xaw ma nan lay gérer. mën na gérer ba dee. Abdoulaye Diouf Sarr ni mu gérer ci Covid bi. ah non et puis Covid kenn condamné wu ko. ah. ba léegi. biir Benno Bokk Yaakaar de daanaka joxante loxo bi nag loolu épreuve la bu nga xam ne président Macky Sall faw mu daal di koy réussir Sonko sous tir croisé ba Khalifa ak Idi fu mu nekk nii Idi ak Khalifa Sall may ñu dara Ousmane Sonko may ñu ko dara
le temps mooy dikk si Macky Sall un cas d'école nee nañ wax fa dëgg neex yàlla Macky Sall décision bi mu jël neexul ba neex waaye ñii nga xam ne mën nañu politique mënees nañu jàng ci moom de Idi Khalifa APR Benno Bokk Yaakaar et l'église adopte Macky Sall fu mu nekk nii ñëpp ñu ngi naan kaan jara boot président Macky Sall fii réew mi na doon dugg ci guuta yaa leen ca génne yéen kaay bi dikk ci Walf Quotidien temps bi jot na jeex na Madou succession de Macky le profil idéal pour Benno Bokk Yaakaar profil bi nag mooy profil bu nga xam ne ñëpp dañ ciy ànd biir Benno Bokk Yaakaar dana jafe nag ngir gis ko Abdoulaye Diouf Sarr moom profil bu baax bi ba tey baax na Idi nee na nag wax fa dëgg président nee na ko pros da ngay xaar ba 2029 ndax xale nga arène bi amagoo ci place nee na ko arène bi amagoo ci place mais moo ko génn def naa audio laa démarré de waaw mais moo ko ëpp mbooloo nag moo ko ëpp mbooloo de bu dee mbooloo moo ko te lamb ji nag mbooloo moo ko ëpp waaw lamb ji nag mbooloo nag fu mu nekk nii candidature yi kon ban moo leeragul aywa ana li gën a fës bu Idi rek ana li gën a fës ci xibaar yi mam mu gëm sa bopp wala aywa immigration bi ñu doon dañuy uti jaay parrainage dañuy uti jaay parrainage